sunu maam Serigne Touba Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène Seydi Hadji Malick ñoom si ruu lañ daan liggéey mais pas si yaram. même dans les pays asiatiques aussi egg nañ sax foo xam ne léegi dañ ni moom nit faaw nga am loo gëm. exactement maanaam il faut nga gëm dara moom. il faut nga gëm dara sëñ Pape. waaw maintenant nag maître nan la nit di liggéey ci boppam. nan la nit di liggéey ci boppam. xam nga damay faral di wax naan. tu as posé une question très pertinente sëñ Pape nan la nit di liggéey ci boppam xanaa xamoon ni sëñ Pape nit c'est un univers infini incommensurablement important nit. xanaa xamoon ni lépp mu ngi centré wu ci nit. la base de la vie est en l'homme la vie elle-même est en l'individu. te nit du ay muscle toujours moo wax ko en développement personnel la personne ce n'est pas seulement une sommation un assemblage de squelettes de muscles de nerfs ça va au-delà maanaam nit bopp la sëñ Pape nit bopp la moo tax nit kenn du ko sàggane nit ku amul njariñ amul yow yaa xamul nooy def ba jariñoo ko nit ku amul njariñ amul mais yow yaa xamul yoon yi ngay jaar ba am njariñ si ko moo tax développement personnel nag moo lay ñëw xam loola dayee àddina ak li la fi indi xam loola dayee doomu aadama mooy kan ak li la fi indi parce que nit doo jël sa digganteeg nit rek def ko muy maanaam benn kii boo xam ne amul dara mais déedéet sa diggante ak nit moo la koo fay teg boo bëggee juboo ak nit ñi amal leen njariñ jalla jalaaluhu subhanahu wa taala ngay jël teg ko sa diggante ak nit ñi di def ndax ñoom di leen defal ndax moom di leen yërëm ndax moom di leen muñal ndax moom di leen dimbali ndax moom ak am le sens de la hauteur et du dépassement ndax yàlla suñu borom mi nga xam ni moo leen sàkk tey jii nii su ma ni woon oto Pape Thioune bi dafa ñaaw waxuma oto bi sëñ Pape laa amal affaire kon nit boo ko attaqué frontalement wala nga xeeb ko yàlla suñu borom nga amal affaire sëñ Pape nit ni ngay xamee sa bopp mooy nga xam ni déjà li ëpp si àddina bi te am njariñ mu ngi si yow muy xel xol yaram ruu dañuy tere ñu waxtaan si duñ si sori waaye nit mooy lépp lu baax si àddina nit moo ko fi taxawal moo ko tabax waaye lépp lu safaanoo nag lu nekk si kaw àddina nit c'est parce que le ça a été colonisé par c'est parce que le moi et le surmoi ont été colonisés par le ça que nit di dugg dans des effets pervers dans des excès maanaam xamatul li ko war wëlbati ku réer complètement yaa ngi dégg perdre le sens bi ma doon wax de la vie léegi nag ni ngay xamee sa bopp mooy nga marquer un temps d'arrêt. marquer un temps d'arrêt sëñ Pape. des fois dans la vie il faut savoir s'arrêter. maanaam nga jékki-jékki xamatoo foo jëm. nga taxaw tekk sëñ Pape taxaw dafa baax. bañ nañ ko ba sax si autoroute yi booy dawal dañ naan la toutes les 2 heures de temps mais marquer un temps d'arrêt. ça permet de désembouteiller l'esprit de désengorger le cerveau de l'aérer et de lui permettre de respirer et avoir un nouveau souffle. envie de courir mieux vite et beaucoup plus vite. boo taxawee ni tekk nooy boo taxawee ni tekk maanaam da ngay daal di taxaw ni tekk jël sa borom teg si sa kanam bu la neexee nga jël sa wasila teg si sa kanam. foofu xanaa da ngay laajte may kan ko. da ngay laajte man may kan effectivement sëñ Pape xanaa xamoon ni nit ñi. xoolal yàlla xam na ni ceux qui échouent et ceux qui réussissent il y a qu'une seule différence ñiy réussir dañoo xam seen bopp ñiy échouer xamuñu seen bopp dañoo réere seen bopp léegi nag urgence su taxaw pour xam sa bopp daal di imposer. xanaa xamu ni sëñ Pape ki génn nit ñi dar ko mbumbaay mi topp ko ku nekk bëgg koo jox loxo ku nekk bëgg mu añee sa kër kooka mas naa wéet si àddina ba mel ni néew ni muy wéete si biir ba pare toujours ma wax ko maanaam waaye nag c'est dans cette solitude là c'est dans cette maanaam recherche permanente de sa personnalité parce que sëñ Pape yàlla sàkkul personnalité ma wax la lu mu sàkk personne la sàkk sàkkul personnalité léegi nag la personne moom moo war a dem wutali boppam personnalité. waaw boo nee may kan ku lay tontu. yow yaay tontu sa bopp. may kan man jékki-jékki xamu ni da ngaa réer nga dellu si daal ni man may kan léegi ku lay tontu. xanaa xamoo jamono ji ku nekk war nga toog taxaw marqué benn temps d'arrêt ni waa ñun fu ñu jëm. waaw mais ku lay tontu. waaw mais. yaay tontu sa bopp. yaay tontu sa bopp sëñ Ba xanaa xamoo ni suñu kër yi léegi ma wax la luy problème bi amatuñu cour ay couloir la ñu am. sëg yi kër yi léegi ay sëg la c'est des cimetières masqués nos maisons nos domiciles sont des cimetières masqués léegi dans nos maisons il y a plus de cour la cour de la maison c'est un espace d'éducation c'est un espace de socialisation waaye depuis léegi ñu perdre ces cours là rentrer dans des couloirs nga xam ne yow da ngay génn sa néeg rek fat nga dugg maanaam néegu keneen wala kii amatuñu espace boo xam ne dañuy toog waxtaan xoolal laayante biir yërëmante cofeel di dox yaa ngi dégg ñuy échangeante nit ñi di ree
c'est cette vie là africaine que nous avons perdu sëñ Pape. et léegi nag doomu aadama ni ngay xamee sa bopp mooy del wéet sëñ Pape nit dafa war di wéet. wéet yow rek. nit dafa war di wéet on est trop embouteillé et perturbé par les sonneries des téléphones les musiques les séries dans les télévisions les baptêmes les cérémonies la dimension accessoire de la vie les choses mondaines dañu dem ba dañ ñoo perturbé léegi nag yow maanaam nit ki dafa distraire léegi nag bi mu distraire ba noppi fa la jaar nag léegi perturbé wu et perdre le sens de la vie moo tax des fois il faut savoir s'arrêter il faut savoir s'arrêter sëñ Pape et quand on s'arrête comme tu l'as si bien dit on demande à soi à sa propre personne qui on est en réalité. Qui suis-je? Qui suis-je? Qu'est-ce que je suis venu faire dans ce bas monde? te nag question bu am importance. C'est une question fondamentale sëñ Pape xanaa xamoon ni beaucoup d'individus courent vite et dans tous les sens mais ne vont nulle part. Est-ce que beaucoup d'individus courent très vite vont dans tous les sens mais malheureusement ne vont nulle part max la lu ñuy def errance ils sont dans une dynamique d'errance mu ngi mel ni rek ay xar ak ay bëy yoo xëy yeewi tekki bàyyi leen ñuy divaguer ñuy aller dans tous les sens mais nit bu dee yow yaroo da ngay yafal mais yaa ngi dugal say doom ci errance mais bu dee nag yow maanaam yafaloo da ngay yar yaa ngi wax sa njaboot ñooy kan dinañ xam lan la ñoo xam ci àddina lan moo ci seen devoir lan moo ci seen cër lan moo ci dul seen cër. il faut qu'on retourne à l'éducation de base. nga tontu sa bopp ni kon donc li ñu ci mën a jàngatee mooy. nit ki da ngay war a xam yow yaay kan. xam li la fi indi xam li la koy may xam li la koy xañ. effectivement buñ ko doon résumé. effectivement nit ki da ngay xam yaay kan xam li la fi indi ci àddina xam li la koy may xam li la koy xañ boo ko xamee rek xoolal l'équation magistrale de ta vie a été résolue. Et fondamentalement, ça permet de nous réconcilier avec nous-mêmes, de nous réconcilier avec nos semblables et la société, et de nous réconcilier avec Allah, le Créateur suprême, Allah subhanahu wa ta'ala. su ko defee jàmm daal ni ñooy. bu ko nekk xamee li la war bu nekk xamee sa bopp xam yaay kan xam li la war nekk sa non defe naa ni coow du bari looloo tax ñuy bañ maanaam nit ki di am jot parce que boo amee jot rek ñetti chose daal di ñëw. besoin vice ak ennui. saa yu nit ki amee jot désœuvré toog bañ a def dara. ennui ñëw vice ñëw maanaam oisiveté daal di ñëw oisiveté mooy joxe ñett yooyu mooy joxe ennui oisiveté mooy joxe vice oisiveté mooy joxe besoin ndax di nga am sa soxla doo gis ku la ko fajal parce que yow da ngaa am jot trop liggéeyoo deuxième bi mooy sa jot googu noonu da nga koy exploiter dans le mauvais sens beneen bi mooy sa jot googu nag daf lay daal di xiirtal si ngay commettre ay ñaawteef ak ay bakkaar te loolu taxul doomu aadama bi wàcc si kaw suuf. jërëjëf maître. waaw macha allah. am na solo trop. ginnaaw bu ñu gërëmee ñépp di la wax ni ku jàppul ci yàlla ci lan ngay jàpp.